ci nit ngay yëkkati ay kàddu te nag jëw moom damay laaj sax naan est-ce que mën na jëmut est-ce que mën na ñëw mucc ci yow problème bi sax foofu la ne man mii di wax nii sax man mii di wax nii maa ngi donc ci yem na ndax ku jëw jamono yi toll ñëppay débat te ku débat jëw ñëppay débat ñëppay wax ñëpp am téléphone ñëpp am WhatsApp te ku ko ci am rek di nga wax maanaam ñu wax la ci nit rek nit kooku du xaadir waaye xaayib présent wu waaye nekku fi nga wax ci moom rek dugg nga ci cadre yow kon ana ku mucc kon kan mooy mucc beneen mooy wala taqfu maa laysa laka bi ilm wala taqfu maa laysa laka bi ilm alquran la yàlla nee na nit daal na prêter attention ci lépp lu muy wax rawatina loo xam ne yow la ngay wax amoo ci sa xam-xam ndax yàlla nee na dina am ay cër yu ne ci ñun daf leen di audité bokk na ci bët ëllëg yàlla da koy audité bokk na ci nopp ëllëg yàlla da koy audité bokk na ci xol ëllëg yàlla da koy audité bu dee bët la amuloo droit xool lu la neex amuloo droit xool lu la neex bañ na ko ba lislaam benn xool rek la la may nga xool ko foofu xam nga ne kon bu ñu yàlla toppee ci audition bi ci wàllu bët problème dina am ne ndax ñun dañuy xoolee nu mu ñu neexee fenn rek la la jàppale pour nga mën a xool fenn la la may nga am droit xool nu mu la neexee mooy sooy labat si soxna 3e jour sariya ñu la dama wax ko jox ko pot ni ko demal tànkalil ma ndox mu naan jamono bi muy dem lislaam nee na la boppam ba tànkam may nañ la nga xool ko boobu rek mooy bi la lislaam may nga am droit xool ko jigéen direct waaye bu ñu julee jumaa pare bu ñu génn bi léegi romb jigéen joo xam ni suñuy bët da koy xool waaye cause bi fi mu déparé rek la yàlla yaate kon mucc ci bët yombul beneen bi mooy mucc ci dégg bañ a dégg Sénégal moom ku bañ a dégg bu fi dugg par force li nga dégg mënoo ci dara bañ na ko ba rajo yi moom du jeex téléphone du jeex boo déggul sax boo amee xasee am numéro dina la woo lu la neex ak lu la naqari di nga ko dégg sonon beneen bi nag mooy sa ngëm-ngëm ndekete nit amul droit bëgg lu ko neex wala bëgg ku ko neex amul droit bëgg lu ko neex wala bëgg ku ko neex sooy bëgg li yàlla bëgg booy bëgg li yàlla bëgg ngay bëgg li yàlla bëggul amoo droit bëgg ko jëw nag doon lu doy waar wala yaxtab ba parce que jëw li tax mu doy waar sëñ Abdou Aziz li tax jëw doy waar li tax mu yéeme mooy an tazkura axaaka bi ma fii wa huwa ghaib loolu tax jëw doy waar li ngay wax d'accord nañu mi ngi ci nit ki waaye borom fekk wu ko moo tax mag ñi nga xam ni yàlla may ne leen ñu am ragal yàlla bu ñuy dajeeg yow naan la bi sàngam de doon nañu seede ci yow lu baax ngir daw jëw bi yàlla ni nag bàyyi leen di wootalante di waxante ay kàddu yu ñaaw làmmiñ dafa doy waar làmmiñ dafa doy waar ëllëg bari na ñoo xam ni seen lépp a baax waaye seen làmmiñ a yàq lépp lu ñu jëf ci jaamu yàlla seen làmmiñ dinañ am ñoo xam ni wax nañoo wax ba jàpp seen bopp dugal seen bopp am na ñoo xam ni kaso gee ñu ne ñoo fa yóbbu seen bopp de kenn tëju leen ñoo téye seen làmmiñ mbel ba ñu jàpp leen tëj leen waa léegi ñooñu est-ce que jar na ñoo jugé yow yaa waxal sa bopp ba tëj lu sa bopp moo tax làmmiñ boromam da ko war a moom lisaanaka in atlaqta yaakulka lisaanaka sa làmmiñ in atlaqta boo ko boyalee lu la neex wax pays baat boobu nag moo ñu gën a sonal pays bi pays démocratie la pays démocratie la ba lu la neex wax ni day moom làmminam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam làmminam musu cee wax luy lor nit wala luy gaañ nit moo tax alxuraan ni wala yaxtab ba'dukum ba'da bàyyi leen di jëwante seen biir ñun nag yàqante der ñoo ci toog ñoo jël première Sénégal coupe yi mu jël dafa bari yàqante der ñoo ci toog te loolu jullit du ko def jullit du yàq moroomu jullitam au contraire jullit day wax lu rafet jëm ci moroomu jullitam wala yaxtab ba'dukum ba'da léegi nag suñu borom ni mu waxee ni loolooy jëw noonu mooy ni ngeen ko xamee rek noonu la ni ngeen ko déggee noonu la ni ngeen ko jàngee noonu la amul leneen
alxuraan kenn du fi waxaat lu bees loo fi wax répétition la gars yi jàng nañ ko déglu nañ ko waare nañ ko xam nañ ko yàlla dafa wax ni ayuhibbu ahadukum la yàlla wax loolu dafa leer ndax kenn ci yéen bëgg na ay yàqula mu lekk la yàlla wax de akala yàqulu lekk la yàlla wax lekk laxma aqihi yàpp laxma la yàlla utilisé kon nañu utiliser li yàlla utilisé rek mun ñoo dàq wax ba gën a orienté wax ba dépassé ni yàlla waxee yàlla laxma la utilisé baatu laxma mu ngi baal ma àq ci kàddu gi mooy yàpp ndax nit bëgg na lekk yàpp aqihi la wax frère am moo xam ndey ak baay ngeen bokk moo xam benn baay ngeen bokk ni ngay def xaru tabaski nga teg ko misiyu ko ngeen baal ma àq ci kàddu lax ma ayiti mayitan yàlla nee na sax sa mbokk moo xam ne daa de boo xasee dee mawtu mooy ki dee mais mayit moom li muy tekki mooy médd ñaari baat yooyu dafa jar a leeral al mawtu mooy dee boo fi defee 5 minutes tuddatoo mawtu waaye dugg nga ci cadre mayit moo tax alxuraan ni la innaka mayitun wa innahum la mayituuna xam nga loolu moo lay wax ni kon nit dina toll foo xamante ne mayit la foofu la yàlla di wax ni ndax bëgg nga sa frère jëwkat bi la yàlla waxal de danger bi ci jëw sa frère boo bokkal nga teg ko ci palaat misiw ko taal këriñ gi taal matt mi ci kawam sànni ko ci ba pare daggate ko yàlla ne nga koy lekk ay yàqu la yàlla wax yàlla nag moo wax te noonu la ko utiliser ñu nit buñ koy leeral nañ ko waxee ni mu ko waxee rek bañ koo raay yàlla moo ni ayuhibbu ahadukum ay yàqula laxma aqihi mayitan ñu ko yàlla déedéet fa karitumuhu yàlla loolu day bëgguñu ko jàpp sunu yàpp frère di ko daggat di ko lekk yàlla loolu bëgguñu ko fa karihtumuhu yàlla loolu day dàq nañ ko yow yàlla mu ni kon wa taqullaa ragal leen yàlla ndax seen borom inna allaha naka yàlla daal lii dëgg tey dëgg tawaabun aji jéggalaakoon la rahimun ku bari yërmande la moom seen borom kon jëw baaxul ñun nag jëw moom bu doon kër gu ñuy tabax la damay wax ni ay R+100 lañ ci am dépassé nañu 2 dépassé nañu 3 moo tax nit du yàq moromu nitam jullit aka jafe jullit piir laa Fadel jullit piir laa na fekk yàlla wax la ko de melo yi yàlla wax noonu la jullit war a mel yombul mbokk yi dëggu téye sa làmmiñ waaw ñun problème bi ñu am yëpp moo tax borom muxtaaru ada wax na ko nee na wax fad lisaanaka na nga fexe ba moom sa làmmiñ waxtarid min lafzi defal attention ci na ngay communiquer kon yàlla ñu yàlla dimbali yàlla ñu yàlla sàmmal boppam ba suñu làmmiñ ñu moom ko yàlla ñu yàlla yiiral boppam ba duñu wax suñu mbokkum jullit lu ñaaw yàlla na bu kàddu gu ñaaw du jug ci ñun di dem ci suñu mbokkum jullit yàlla ñu yàlla xiir ci boppam ba lépp lu ñuy wax lu baax lay doon yàlla defal ñëpp jàmm yàlla aar ñëpp sàmm ñu sàmm leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah baal juma jàmm محمد النبي الأمي وعلى